bàyyi la nga tënkal ñu ci wolof rek ñëw gi nga ñëw seet si sa naataango Ousmane Sonko. ma leen di gërëm di wax ne dama ñëw daje koo xam ne ku dal la Ousmane Sonko waxtaan nañu weccoo nañu échangé nañu ma gis ne kii ma waxtaanal man ak moom ñoo bokk xalaat ñoo bokk yéene ci luy defar réew mi yéene boobu mu am donte ñun ñëpp ay ndaw lañu waaye yéeneem romb na lu bari loo xam ne nit ñi ñu ngi koy xalaat kon man jàpp naa ne ñëw bii ma ñëw fii lu jaadu la parce que ñoo bokk xalaat ñoo bokk yéene ñoo bokk ni ñuy doxalee et ñoo bokk it gëm-gëm gi ñu am ci ni ñu war a soppee réew mi. mais mook ñooñu ñoo yam parce que man moom mës a nekk sama gëm-gëm man dama mës a gëm ne moom Ousmane Sonko ak ñooñu ñu fi jëlee ñoo yam.